ma dikkat sama gaay ñi tey dama leen di wax nan ngay def ba bëggal sa borom kër ci kaw lal bi ndax am na erreur yu bari yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def ci biir néeg bi ba tax seeni borom kër day soq ci gënn gi di dëbb ba fajar te du daanu voilà loolu problème la ndax taat yu booy nga ci jële wala taat yu saf yaa ma gën a comprendre taat yu mel ne du ñu def kaani bu njëkk erreur bu njëkk bi jigéen ñi di def mooy fay lampe bi am na ñu bari seen kersa ak seeni complexe parce que am na ñoo xamante ne dañoo am kersa dañ naan bugguma ku góor ki gis ma ci lumière bi ci lëndëm bi laay gën a bàyyeekoo ci lëndëm bi la ñuy gën a nekk ay femme fatale ay femme féroce di jaaye bandi te duñ ci leen buñ taalee lampe bi ñu mel ni ñu ne nemm ni ay xaru bi yar beneen bi ci topp mooy waxuñu la nga taal lampe aussi di mel ni kuy ngénte wala kuy mariage déedéet loolu dafa ëpp mais am na lampe Vési yoo xamante ne soit nga def ko rouge orange wala mauve wala yooyu waaw lampe yu tamisé yooyu loolu dafa baax macha allah loolu la il faut nga am ko sa biir néeg jéeg bu nekk war na am loolu ci biir néegam c'est très très important ndax loolu rek c'est sensuel taal lampe bu xam muy leer di lëndëm loolu rek c'est sensuel bu ko defee ngay gis ku góor ki di la gis parce que xam nga lu tax góor gaa dina am ñoo xam dañ ma naan mais góor mun na la bañ a gis sax mu excité non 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 mun na la bañ a gis mu nga excité effectivement boo sexee awra bi mën nga ko excité mais bu demee ba yenn buy soq ci gënn gi ba yenn instant da ngay sentir ne awra bi day dégonflé parce que gisul lu koy excité di làmbaatu boo waree dugal sax ci awra ku jigéen ki boo waree soq di làmbaatu pour xam fu muy dugal awra loolu tamit dafa kii loolu tamit dafa yombul góor il faut nga koy wan muy gis di awra bi di dëgër début ba fin waaw buy gis rek moom kay dana da koy excité ba pare du fa yàgg yooyu noonu yàgg jëmale suba beneen bi ci topp mooy góor dafa bëgg aussi jigéen boo xamante ne day wax ci kaw lal bi jigéen ñi ñu bari dañuy ne tekk rek ñooy raw néew tekk bàyyeeku góor ki lépp muy def lépp yow nga ne tekk rek doo wax baax na doo wax neex na doo gémir doo def dara benn effort doo ko def sax doo ko génnee sa gémmel gi danga naan patt rek ku góor ki boo defee loolu moom it day defe ne la muy def baaxul day defe ne la muy def neexul ndax góor dafa bëgg góor yooyu la bëgg góor dafa yëg boppam te balaa muy gën a yëg boppam mu yëg ci jigéen ba wàcc jigéen bi waaw taat yi di saf loolu day neex ku góor ki jigéen gi nga won ko ne dóor na ko ci lal ba muy bëgg a dee waaye góor boo xam ne xamul daanu nga xamul daanu woo xamul ndax bu la baaraamee bu yëg nga xamul ndax bu la soqee yëg nga xamul lenn yow daal patt rek patt moom yow moom chefu pataaral yi moom yow la amul leneen loolu tam dee leen ci bàyyi xel ndax góor bu loolu boo ko defee yenn saa di nga gis góor mu am ñaari jabar ba ñett ba ñeent mu am kum ci préféré ñu naan moom bu demee fële lay gën a jàpp neex bu ñëwee ci man du jàpp neex yenn saa yi day créer ay waaw yenn saa yi nga gis góor bu ñëw ayee ci yow naan la damaa sonn damaa feebar damaa lii yenn saa yi sax góor fen la naan dañ maa takk xala bu ma demee fële day marché waaye ci yow du marché boobu dafa amul sa envie ndax bu ñëwee ci yow day soq ba bëgg a dee déjà danga koy bàyyeeg liggéey bi yépp danga koy bàyyeeg liggéey bi yépp moom mooy def lépp position bu ne moo lay naan toogal juutul wangeetul defal nii écartel yow daal nga ne nemm luñ la waxul xamoo ko yow ana sa jonge bu ko defee bu demee ca beneen jeeg ba pare doon sama élève di déglu di appliquer kersa moom kersaam gi ci biir néeg biti la waaye ci biir néegam day dëbb jëkkër ji ba mu mokk te yéen a mbokk jëkkër moom te même aana ngeen am di moom dafa am Jessica yow nga am Jessica yéen ñaar ñëpp awra jigéen ngeen am waaye day préféré que yenn saa sax sa jëkkër yónni la ne la demal weekend ji sa kër yaay ak sa kër papa sàcc sa ay jox ko keneen ki parce que kookoo féroce te bu demee ci moom du def effort yu bari ndax kooku day pare su jëkkër ji ñëwee macha allah yenn saay te góor dafa bëgg lool góor dafa bëgg jigéen boo xamante ne da ngay jël initiative yenn saay nga jékki-jékki rek ne sa góor waaw tey lii laa bëgg a def tey position bi góor nga tëdd ci lal bi ba mu neex la góor soq ba mu neex la nga jóg juutu nga jóg tàlleeku ne ko déedéet tey aw ma envie ñu dem ci kaw lal bi tey ci table bi laa am envie nga jël ma wala tey ci suuf laa bëgg waaw jigéen da ngay jël initiative di wax di conditionné gaa waxuñu la nga ëppal si nag ba pare bu sa jëkkër di kii ngay yuuxu di def ay mbir di ko wan ne fa nga jàpp neex na continuer waaw loolu dafa baax yenn saa yi ngay saaga di saaga waxuma la nag ngay saaga ak du góor ñëpp la ñuy saaga nag am na góor yoo xamante ne moom nuñ koy waxatee dañoo bon xol dañoo tàng day
kooku moom boo ko saagaa nday rapport yi fu mu loo foo ko yóbbu fu mu sori sori fu mu kawe kawe dina la bulon bulon yu rëy te bu boobaa bu sa tuñ futtee man bu fi ñëw fii naan ma yaa ma ko digal digaluma la loolu yéen da ngeen a ëppal buñ la waxee defal lii bul jël lépp defal la arrange yaa xam sa góor bu dee tàng day la bu fa nekk di ko saaga nday yow gémiraire rek nekkal foofu di yuuxu di ko naan waaw nijaay la nga may def neex na ak yooyu waaw yaa xam daal ku nekk yaa xam nooy toje sa bopp ji nax lii daal boo ko defee macha allah di nga gis ne ko góor ki bu doon durer ay 2 heures de temps ay 3 heures te du daanu dina ko wàññi te dina daanu ndax waaw jigéen da ngay féroce jigéen da ngay jonge jigéen da ngay ñeme am fit ci biir néeg bi kersa gi fubbal leen ko fële te ngeen sëy yi te bëggal seen jëkkër yi te bëggal seen bopp li laa moom pour wax la ba leneen ñëw salaam